xasidatu burd bu al Busayri bayti ba see am ñeenti abyaat. Busayri moom ba nationalité la. Busayri rek nekkul genre algérien tunisien bi côté yooyu la ko. côté yooyu la ko. Busayri nee na yaa akramal xalqi ko bind libanais quoi. yaa li man aluudu bihi siwaaka inda xululil xawaadisil amami. nee na yow yonente bi salaa sallam yow yaa gën ci xeet wala ci lu yàlla sàkk loolu amul problème loolu am na wuute ci borom xam-xam ni mu ne amul kenn ku may xettaliku ku dul yow su ma nekkee ci ay tolof-tolof. mu ne amul kenn ku may xettaliku ku dul yow su ma nekkee ci ay tolof-tolof loolu benn la comme loolu benn bokkaale la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xettaliku kenn du ko def lu dul ci yàlla muslu kenn du ko def lu dul ci yàlla. ñaareel bi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na xam-xamu kumpa mu ne min juudika dunia wa darratiha wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami. mbir yi ñu fi wax mbiru yàlla la mu ne yow sab xam-xam maanaam xam nga ba xam la yàlla dënk ci lawxul mahfuz ba xam sa xalima bi la muy bind xalima bi yàlla waxoon bindal avant ñuy sàkk yonente bi nee na xalima boobu la muy bind ak la mu bindagul yépp mooy yonent salaa salaam moom xam na ko. dégg nga wax ji tey si ñaar yi la ñuy yem ñaar yépp nekk lu wuuteeg waxu yàlla ak waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bu dee di njëkk bi yonent salaa cey alfa mi xam naa li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni ku bëgg gis ni àjjana buy dund te faatuwut na xool Seydina Abubakar Sadiq waaye ku bëgg gis ab kàcckat bu mën a kàcc loo te maîtriser kàcc te xam nañ ko defe muy dund te déggut na xool alfa ba mi ay mbokk yi alfa mi mën naa kàcc di ak lu ko waaye faral nag na ma teewlu ba xam alfa li mu wax dëgg la am déet looloo baax de dégg ngeen waaw alfa imam Busiri ca la jëm tey moom la attaqué jee arbaatu abyaati nee na ñeenti bayit la ci doon indi ngir di ko dingat waaye ñaaree la jote indi waaye mbokk yi bala maa ñëw ci détail alfa bayit sax mun koo jàng da koy yàq muy xamul ci dara waa ji koy laaj nationalité imam Busiri mu naan algérien wala Tunis est-ce que du côté yooyu nationalité que amul côté foofu da nga ko war ni ko man de xamu ko imam Busiri ab égyptien la misra la dëkk fa la juddoo fa la nekkoon loo xamut wax ne xawma fu mu dëkk lu muy wàññi xamut dara xasida ga tudd xasidatul burda al burda xasidatul burda daa am taa al burdatul madix xasida tagg ak bàkk yonent bi alayhi salaam wax ay jalooreem muy xasida gu foor gu am solo gu riche gu ràññeeku jullit bu ne war cee sedd xol war cee bëggee mu war laa neex ngir màggaayu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yow ngay cuqati bi naan da ngay dingat ci ay fen dong ko teg yaa akramal xalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka inda xululil xaadisil anami danga ko yàq waaw yaa akramal xalqi yaa lii nga wax maa lii la siwaaka inda xululil xaadisi nga ne xawaadisi al anami nga ne imam ku xamul dara nag danaam loolu du yàqu yu am solo nangam xawaadis xaadis bay de yàqu boobaa di bay de yàqu de maa lii la wax mu ne yaa lii kon moom bay sax mënu ko baytu ñaari yu nga indiwaat naan danga koy dingat fa inna min juudika dunya wa darataha wa min ulumika ilma lawxi wal xalam ba tey bayit boobu danga ko yàqaat ndax min juudika nga wax te fa inna min juudika la soo ne min juudika arudiyan bayit war a yàqu xamoo sax lu arud yow bu ko defee nga wax ci bayit bu njëkk bi ni Seydina Imam Busiri yi foofu dafa fay bokkaale ndax dafa wax Yonent bi alayhi salaam ni ci yow laay dellu ci ay jamonoy tartar yu mel noonu waaw ñun jullit ci Yonent bi ñun de ci Yonent bi la ñuy dellu
def tawassul ci moom suñ diggante ak yàlla suñ borom te loolu ndigalul yàlla de kon imaam Basiru fii daa tawassul kay ñun dañ koy def ay waaye xanaa saxaaba yi ak nit yàlla yu baax sax ñun dañuy tawassul ci ñoom waxuma la ak tawassul yonent bi kon yow mi yaay kàcc ba it ñaari la nga ne Seydina Busayr daa woote woon ne yonent bi xam naa ilmul xayb bi te ilmul xayb bi kenn xamu ko ay waajili kon de weddi nga wax yàlla sun borom moo wax ci alquran daal ne yàlla du wan kumpaam ku dul kum gërëm fala yuzhiru ala xaybi ahadan ila man irtada min rasulin yàlla ko wax de kon yàlla am na ñum xamal ilmul xayb bi am na ñum xamal ilm xam-xam ba ca lawhul mahfuz te jaam ñu dul jeex la bàyyi leen lu ngeen gëmul weddi ko dégg nga waaw góor nga wax ni wax gi wax ni yonent bi moo mooy ngeen gi mbindéef nga ne am nag wuute ci diggante borom xam-xam alpha benn borom xam-xam wuute wut ak moroomam ci loolu te ahlu sunna gi ngeen di woote woo sax ahlu sunna wal jamaa ñoom ñoo gën a saxal ni yonent bi mooy xayri xalqullah te yonent bi wax na wax ju wane ni moo gën ci mbindéef yi te xanaa doo weddi waxee yonent bi alayhi salaam di saxal say wax ana sayyidu walad aadama wala faxar mooy seenu sàng moo leen gën mooy tànneef yàlla kon yow ko mën a kàcc nga imaam Busiri sax ci biir burdatul madih bi indi na fi bayit woo xam ne day leeral maanaam ci sa mbir la yow sa mbir sa bët yu gumba yii ba mënoo gis mbaaxu yonent bi alayhi salaam sa gémmiñ gi lewet gi ba cafka neexu bëgg yonent bi mënoo ci xam dara loolu Seydina Busiri sax indi na ko ci bayit yi qad tunkirul aynu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkirul famu taamal maa i min saqami mooy sa tontu yow say bët daal lëndëm sa gémmiñ lewet xamoo caf ko gu neex bëgg nitu yàlla du sa mbir xamuloo tamit amuloo leer guy tax nga bët yu leer yu tax nga xam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam burdatu bi di xasida tagg gu neex suñ mbokk yi ci Tiwaawoon di ko jàng di ko waajale gàmm gi saa yu weer wi teroo nga gis image bii ren la waajtaayu burdu bi ñi di ko béggee di muy sedd xol ngeen bañ lànk waaye melentaan mu bokk ci ronu móol mënta tee autoroute péage bi moom yaatu lef oto di ci jaar bu daw dañuy ne torox rek waaye liñ nekk duñ ko bàyyi Busayru Seydina Imaam Busayri ku tedd la ku baax tagg yonent bi tagg yu rëy Sëñ Tuubaa wax ko Kaabu wa Xasaanu wal Busayru qad barau wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraar ñooñu raw nañu alfa tuuti nga ci di leen dingat mënoo ko sa baay mënu ko sa baay mënu ko sa maam mënu ko ñii nga gëm mënuñu ko waaw wallaahi asim yàlla na ko yàlla fayal seeni xol a neexut waaye nun leen gëm leen ni gëm ba yow na xiyam weddi leen nu dingat leen lu leen neex wax leen yéen a xam yow da ngaa torox yow jigéen ak xaalis rek jigéen ak xaalis képp leneen la wax ay kàcc na. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dafa am loo xam ne day nox sama xol te du ma bàyyi mukk muy jàll ndax def na at te mooy imaam soosu ca Gàmbi xalis imaam boobu doon jéem a ayibal màggal Tuuba nga xam daal moom li mu bëggoon mooy nit ñi bañ a dem amoo ci pexe de li nga bëgg du am mukk nit ñi dañuy dem ren màggal gi waa Gambie ci ëpp ñëpp ñëw nañ kon loolu la ma la ci waxoon rek ni la déwén ngay xam li ngay wax nii màggal gi nam daan toll weesu na ko waaw nit ñi dañuy màggali di gàmm loolu combat la boo xam si sama maati maam ya ko tàmbali woon lañ amee ci énergie yëpp jeex na tal ñu sax jaamu yàlla te teewul tey la màggal gi gën a dox màggal gi tey jii la gën a dox te day daj kàpp àddina waa Makka ngi wuy si waa Lubnaan Qahira waa Basra Kuufa ñëppay ñëw waaw ndax sëñ bi lakin unaadi kullal bilaadi ila imaadi bila jalaa'i waaw ñëppay ñëw ñi dul ñëw rek mooy borom ruux yi texee di ñu jàpp ne jàpp nañ dara ci diine fekk la ñu jàpp ci misaal ak yahudiya sax la gën a nuru nit yàlla yii képp ku leen bañal bu koo wax ne da nga koo bëgg waxoo dëgg waaw waaye nit ñi màggal ci nañ ko daan defee rek safar gi moom képp koo xam si bépp imam boo xam si mooy sa problème doo faju mukk ndax amul benn hôpital wala benn expert buy faj kuy bañ ko màggali wala kuy bañ di faj ko bañ safar moo tax sa wax yooyu nga fi doon wax yëpp daaw waxaatoo ko ren de yow wax ji dafa mel ne dañ la wax ko benn yoon tëggu ndënd ak sémiñ nga xam ne neex benn naqari benn mbirum Sëñ Tuubaa mun lañ ci dara ndax Sëñ Tuubaa suñu borom da ko batalewul ak kenn wala takkil nii li axat la koy wax bul ma boole kenn
walam yakil nii li ahad batalewu ma kenn Sëñ Tuubaa suñu borom batalewul mbiram ak kenn nañ ko bàyyeeg ay muritam moom ak ñi nga xam ne itam xam nañ ni jëfal nit ku baax dana jariñ xam nga kon yow loolu mooy wane la nga jàng kii ko te yàlla xam na ni xam naa ne sax ci jàngaan nga nekk ndax wax nga loo xam si ñaqaloo nga ci say baay fitna ñuy dem tribunal ka ñëw di dem police ka ñëw nga ñaqaloo say baay ak say maam ci wax ju rëy jooju nga wax te ñoom ñëpp man xoolee nee da ngay ndaw rek a tax nga wax loolu yow imam Soosu man Moustapha Guèye maay wax ak yow maa la waxoon ni la nga tere woon ba léegi ci lañ nekk te tey la gën a dox dañuy màggal di gàmm kun nañ ci dara waaw ñuy sant suñu borom bu baax a baax ndax sami allahu liman hamidahu la in shakartum la azidannakum waaw màggal gi ñi demoon daaw ñëpp kenn ku ne def nga lu romb la nga daan def te ci la ñu tàmbalee waajal bu déwén kon daan ne yaa ngi tege compte épargne yeeg yooyu ñuy waajalaat màggalu bu déwén incha allah waaw maanaam du ngeen kontaan du ngeen bëgg mukk yéen leen naqari mooy kattan gi nga xam ne moom la diine amee ak wasfu bi mu amee rafet beeg yooyu te yéen mun leen cee naan toq bis bu ne diine ngi généré lu baax waaye yéen du ngeen ko mus loolu day naqari seen xol yéen a bëgg a dugg ci biir langue gi fekk langue gi itminaanul xal bi mooy tax ak sakina mooy tax nit ki mën koo dund te mooy fonk jullit ñëpp bëgg leen bi ñuy lim délégation yi islam yi umal islam bi daanaka àddina wërngal képp ñëw nañ yéen ñu bari ci yéen juddoo fii mënuñoo sax ñëw taxaw di xarab di xaxar rek mel ne ay soxna yu am wujju di xaxar rek wax yow da ngaa mën ci màggal gi dara yow màggal gi da nga cee mën dara teew li nga wax lépp teewul nit ñi dañoo gën a xirtalu ci di màggale bu la gaa yi wanee nataalu péage bi ak suuf geeg avion yeeg autorail yi da ngay yéem loolu du ngeen ci noppalu nag wala déet loolu du ngeen ci noppalu fi mu toll nag rythme boobu nga xam ni di ngeen cee bokkul yéen da ngeen di gis fépp di yëngatu ñëpp di sant di dem te yéen mun leen a dem dégg nga ku ci am problème mu jënd dara doo ko mën a jënd ndax nit ñëpp yóbbu nañu bagage yi Touba dégg nga oto yi dem nañ ku ci bëgg a dem beneen dëkk doo mën a dem mooy màggal gi moom ku màggaliwul tam faaw nga xaar ba dëkk bi tàmbaliwaat ndax dëkk bi ci moom day jël fet ba màggal gi kii loolu naqari goo xam si da nga xam ne mook dem ca baar baayam yaa mën a kàcc waaw xawma foo mun di nekk waaye audio bi na la fekk ne sa waxi daaw ji lu tax génnaatoo ren wax ko xam nga ne li ngay wax du dem saa bu ñu jugee màggal Touba rek ak problème bii kii xanaa laajoo Omar Diagne ba muy wax loolu ci donkaay gi la nekk waaye nga waxoon dara jëy Cheikh Ibra sa indee dootul suus yow maanaam sa indee dootul suus waaye yow mi itam boo dëppul loolu rek moo lay dal te yow ndaw nga yow dara waru woon a gàllankoor demal nga jàng ji tawxid goog ngay wax naan tawxid ci jàng ko nga war a toll yow te loolu moom soo ko weddee rek ma laaj la ci tawxid loolu sax baaxul yooyu baaxul waaye yow jàngoo maanaam kilifa gii leen influencé leen déglu moom ci jëmmi boppam dañ koy gàgganti bàyyi na lu ko nit ñi gàgganti loolu lu dul jeex bàyyi leen seen caaxaan yi te normal yow moom ne woon naa ne faaw àddina dina la yar te àddina yar na la te itam foofu nga nekk noonu ci Gàmbi say mbokki taalibe maanaam ay mbokki taalibe yi fa nekk ñoo ko lijjanti ñoom lijjantee nañ ko nam war a demee waaw ba nga xam si màggal gi di nga ci téye sa làmmiñ gars yi waxoon na ne màggal gi di nga ci téye sa làmmiñ di nga dafa am ñoo xam ne dafa xam ne wax ji lu métti am na yenn baat yoo xam ne bu ko wax waaye màggal gi newoon nañ ne di nga ci téye sa làmmiñ waaw caaxaan baaxul